juróom-ñaari fan ci weeru juin mooy bés bi mbootaayu xeet yi jagleel xeex tooke yi mën a jóge ci ñam yi nit ñi di jëfandikoo. ñu jàpp ne fexe ba am ñam yu sell te mucc ayib ñépp la war a soxal. looloo waral ba ñu woo ñépp ci waxtaan ak yeete ci li tooke yi nekk ci ñam yi mën a indi ci jéye. ci taxawaayu bànqaasu xeet wi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi ak mbootaay bi saytu dund ci àdduna bi ñu jël bés bii di juróom-ñetti fan ci weeru juin ngir màggal ko ci diwaanu Kaolack. ndaje mi dinañ ko amal ci hôtelu Cœur de Kaolack ci juróom-ñeenti waxtu ci suba ci teewaayu ministre mi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi ak ministre mi ñu dénk mbay mi. ñu sottante fa xalaat ci ni ñuy fexe ba xeex tooke wi di tiga ñu gën koo xam ci aflatoxine te mu bari lool ci lekk yi ñuy faral di jëfandikoo fii ci Sénégal. ndaje boobu dina may ñu yee askan wi te déglu ñii di defar ak jaay lekk ñu wax lan mooy seen taxawaay ci xeex tooke bii di tiga maanaam aflatoxine ngir sàmm wér-gu-yaramu askan wi.